wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. lii xissa la bu am solo boo xamante ni suñ borom subhaanahu wa taala moom moo ciy wane ak màggam ak maandoom ak xam gi mu xam mbir yi maanaam mbir mu am rek nam amee xam gi mu ko xam. xissa bi nag nii la demee maanaam yonent yàlla Muusa alayhi salaam dafa am benn bis mu laaj suñ borom subhaanahu wa taala ne ko de dama bëggoon nga won ma sag maandu ak maanaam nag ngay taxawoo sab jaam daal ba mu jël àqam ci ka ko tooñ. suñ borom subhaanahu wa taala wax ko ne ko yow Muusa dangaa nekk nit koo xamante ni dangaa tàng ngaa wex xat dangaa tàng lool nga xamante ni fi mu toll nii bu ma la wonee lii nga xam moom ngay laaj doo ko mën a muñ. Muusa daal di wax suñ borom subhaanahu wa taala ne ko man de suñ borom xam nga ne man de damaa nekk nit koo xamante ni damaa tàng waaye nag soo ma defee ma nekk ku mën a muñ rek su boobaa lépp loo mu won rek dinaa ko mën a muñ. suñ borom ne ko demal ci maanaam bët maanaam barab sàngam da nga ko fekk ak am ndox maanaam da nga ko fekk am ndox su ko defee nga daal di nëbbatu nga xam kenn du la gis nga nëbbatu foofu. su ko defee nag boo nëbbatoo nga xool nag ca la nga xamante ni moom laa lay won nga xool rek te nga muñ nag lépp loo gis nag maanaam da nga ko muñ. Muusa alayhi salaam daal di def loolu ko suñ borom wax daal di dem ci bët ndox boobu noonu nga xam moom la ko suñ borom wax tegtal ko mu dem ba yegg foofu daal di nag nëbbatu ba kenn gisu ko. su ko defee nag mu daal di toog di xool nag ba xam lan la ko suñ borom di won. bu ko defee amul ci lu dul maanaam Muusa alayhi salaam daal di gis benn waay boo xamante ne dafa war ci aw fas daal di dikk ba agsi ci bët ndox boobu noonu daal di wàcc ci aw fasam bi mu wàccee daal di jàpp ci ndox mi daal di ciy naan bi mu jàppoo pare naan ci fekk am na ngise goo xamante ni daf koo takkoon ci ndiggam. ngise gi nag dafa am 1000 diinaar yoo xamante ni mu ngi ci nekk. après nag léegi mu daal di koy jël teg ko ci wetam daal di kàbbaar daal di julli. bi nga xamante ni kàbbaar na di julli ba mu jullee ba yeggal nag daal di jug rek daal di dem fàtte fa ngise ga. bi nga xamante ni dem na am geneen gone goo xamante ni moom moo dikk bi mu dikkee daal di naan ci ndox mi daal di gis ngise gi nga xamante ni kooku waroon ci fas wi moo koy fàtte. xale bi nag daal di jël ngise gi moom ak maanaam xaalis ba ca nekk daal di dem yóbbu ko jël ko. ginnaaw bi nga xamante ni maanaam xale bi dem na nag am beneen paa boo xam ne dafa ñëw paa bi nag dafa nekk nit ku gumba xamante ni mënut a gis. moom bi mu dikkee daal di naan ci ndox mi daal di taxawal julli daal di kàbbaar julli daa naan ci ndox mi après daal di julli. bi mu jullee ba yeggal maanaam tombe nag ka nga xamante ni moo njëkkoon a dikk te waroon ci fas wi fàttaliku ne kat maanaam ci bët ndox boobu nga xam fa la demoon fàtte na fa ngiseem gi nga xamante ni moo defoon xaalis bi nekkoon tolloon ci 1000 diinaar. mu daal di maanaam dellusiwaat nag ci foofu bi mu dikkee daal di fekk paa bi nga xam dafa gumba daal di koy akkolaat maanaam lëng ko nii daal di koy wax na ko ah fii de dama fee fàtte sama ngise goo xamante ni def na lu toll ci 1000 diinaar te kat ci bërëb bii laa ko fàtte woon te it ci waxtu yi laa ko fàtte woon te it kenn nag dikku fi ku dul yow. bi mu ko waxee loolu paa bi ne ko man de ak góor laa goo xam ne dama gumba te ku gumba maanaam naka lay gisee ay ngise kon kay gisuma ko. bi mu ko waxee loolu rek waa ji daal di mer nag moom daal di bocc ci jeesam rek dóor ko. bi mu ko dóoree maanaam gumba gi daal di faatu daal di maanaam dee. bi mu ko defee bi mu faatoo nag waa ji daal di wisit maanaam gumba gi bi mu ko wisit xool maanaam gisul dara
gisul dara maanaam gise gi mu doon jàpp ne moom moo ko jël fekk maanaam jëlu ko xale baa ko jël dem mu jàpp ne paa bee ko jël bi gumba te fekk ray na ko pare waaye nag ma ngi ko visité wu gis ci dara te léegi nag bi lii lépp di am yonent yàlla Moussa moom ma nga nëbbu woon rek ca foofu ko suñ borom waxoon ne ko nëbbul foofu te ngay xool nag loo gis te nga noppi bi nga xamante ni waa ji bisin na paa bi gisul dara Moussa nag moom li mu gis nag rëy na ci moom ba yéemu na ci moom nag moom muñ mënatu ko muñ nag mu wax suñ borom subhaanahu wa taala ne ko ah fi mu toll nii day sama muñ moom jeex na moom te xam naa ne yow day ko maandu nga te lépp loo defit maam noonu la lii nag bëggoon naa nga leeral ko ndax man day wax dëgg de moom fi mu toll lii ma gis ni mënatuma koo muñ te maa ngi sàkk nga leeral ma ko te xam naa ne yow it ko maandu nga te it loo defit noonu la suñ borom daa déebal Jibril alayhi salaam ne ko demal ci Moussa maanaam nga leeral ko ni ndikkee nag mu daal di wax Moussa ne ko suñ borom day aji am kàttan la te it ku xam la maanaam li nga xamante ni secret la lu nëbbu la loo xam kenn xamu ko moom loola xam na ko loola moom xam na ko la nga xamante ni secret la nëbbu nga xam kenn xamu ko maanaam loolee xam na ko loolu suñ borom di wax ci alxuraan ne ci allahu ne ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi maanaam moom mooy ki nga xamante ni suñ borom mooy ki nga xam dafa ñoo xam lépp waaye na ñun xamuluñ ko dara te mënuñoo pekk ci xam-xamam lu dul la ko soob Seydina Jibril wax Moussa ne ko suñ borom day xam na li nga xamante ni ay mbir la yu nëbb yoo xam kenn xamu ko moom xam na ko daa di koy commencé leeral nag li mu gis mooy lan daa di koy xamal ne ko li nga gis nii maanaam ku ci nekk rek àqam dong la jël kenn tooñul sa morom ne ko xale bi nga xamante ni moom moo dikk jël ngise gi nga xamante ni moo defoon junni dinaar kooku dafa jël àqam képp ndax kat bàyyi xale bi ci boppam dafa nekkoon koo xamante ni daf doon liggéeyal gawar boobu nga xamante ni moo njëkkoon a ñëw ci ndox mi te indaale woon fasam wàccoon ci fasam doon naan ci ndox mi après julli kooku bàyyi xale bi daf ko doon liggéeyal bi mu koy liggéeyal nag daf ko war na fay luy toll ci junni dinaar te fayu ko woon te léegi nag bi nga xamante ni dem na wàcc fi gise gi daal di def luy toll ci junni dinaar xale boobu bi mu dikkee ne daal di ko fiy fekk ci bët ndox mi daal di naan ci ndox mi fekk fii maanaam gise gi daal di jël gise gi nag daal di dem yóbbaale xaalis bi dem kooku àqam dong la jël maanaam tooñu te it sàcc ko kooku àqam la jël mu ne ko nag ki nga xamante ne gumba la koo xamante ni moo dikkoon ci bët ndox mi tamit daal ci naan taxaw doon julli ba jullee ba pare ka nga xamante ni moo doon gawar ba te fàtte woon fi ngiseem ñëw doon ko laaj sama ngisee mu ne ko man dama gumba te man naka laay gisee sa ngisee mu daal di koy rey ndax maanaam jàpp ne maanaam moo ko jël bi mu ko reyee pare nag wisit ko gisul dara ci moom mu ne ko kon kooku noonu ba tey tooñut maanaam ki mu rey ndax dafa def àqam rek mu ne kon li tax bu tooñu ko mooy kooku nga xamante ni dafa gumba laataa muy gumba dafa rayoon baayu gawar bii maanaam dafa rayoon baayu gawar bii ki nga xam moom moo ko rey nii gumba gi avant muy gumba dafa rayoon baayu kooku noonu daf koo rayoon kon nag maanaam dafa fayu rek kon ki nga xamante ni moom moo rey gumba gi daa fayu rek ndax kon kooku moo rayoon baayam kon daa fayu ba léegi maanaam tooñu ko waaw nga xam kon tooñu ko mu ne nag sëñ bi daal di wax ne kon ni nga xamante ni noonu la suñ borom maandoo moom suñ borom dafa maandoo nga xamante ni lépp lu am ak képp ku ñu tooñ ak ku mën a doon suñ borom subhaanahu wa taala dana la taxawu ba nga jël àq ci nga xamante ni moom nga moom ndax suñ borom dafa bañ lool kuy tooñ ndax ba mu waxee ci alxuraan laa tazlimuna waaye nag wala tuzlamun bu leen tooñ waaye nag maanaam bul tooñ maanaam dafa aaye maanaam nit ki di tooñ ñu tooñ ko maanaam nit ki ñu tooñ ko suñ borom daf ko waaye nag daf koo diggal na ko it bul tooñ waaw nga xamante ne suñ borom képp koo xamante ni tooñ nañ la dana la taxaw ba nga jël sa àq nga xam mën ngaa gis mbir mu yéeme mu doy waar lool ci saahir nii fekk maanaam
maanaam boo ko xooloon ci dëgg maanaam ci sarihaan yi boo ko nattee sax mën ngaa gis ne xëy na kooku daa tooñ waaye suñu borom mooy ka xam mbir ma mooy aalimul xay bi mooy ki xam mbir mi nga xam na mu demee moo tax fi mu toll nii dara nëbbul ci moom kooku nag fi mu toll nii buy àtte àtteem fi ne day yéeme ndax fi ne xisse boo ko gisee boo ko doon àtte ci sariya mën ngaa gis ne rek xëy na ak tooñ am na fii kii rey na nit waru ko woon a rey kon nañ ko rey nangam ak nangam waaye suñu borom gis nga ni mu ko àttee xamal ko Moussa ne ko ñoom ñii ngay gis ni kenn tooñu ci sa morom ku nekk rek ngaa jël sa àq suñ bi wax ne kon nag xisse bi boo ko déggee ci nga xam ne kon nag yàlla dara nëbbul ci moom tey képp koo xam ne tooñ nañ ko dana ko taxawu ba mu jot àqam. ñun kay ñooy ñi nga xamante ni dañoo sàggan rek nga xamante ni bu ñu gisee mbir xamuñu nu mu demee rek ñoo cay doxalee neneen waaye nag yàlla dara nëbbul ci moom kon loolu xissa la boo xamante ni day jàngale xamuk yàlla gi ak xam gi nga xamante ni moom la xam mbir yi nga xam ne dara nëbbul ci moom nii loolu lay jàngale fi mu toll nii nga xam kon loolu mat naa seetantal bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu